salaamaaleykum. aleykum salaam. góor gi noo def. sant yàlla rek. alhamdulilah. bon ñun nag dañoo yoroon ay puces yoo xamante ne dañu koy maye waaw voilà puces yi am na crédit 10 000 francs am na tamit internet 10 giga voilà dañ na woon daal nañ ko baaxee rek baaxee ko askan wi mu ngi noonu waaye nag bu ñu la joxee puce bi dañuy jël sa carte d'identité relevé ko su ko ñu daal di la koy delloo loolu daal mooy wane ne diw jox nañ ko puce may nañ ko puce daal maanaam. waaye léegi lii moom am na solo trop fi gën a yàlla am solo léegi mën nga ma dugg si biir ma daal di indi sama carte d'identité. mënoon naa la taxaw rek nii rek lay na def la nax nit ñi rek ngir jël seen bagage maa nañ kaanu sax bokkuma la sax si kër gi waaye ka ñëw si koñ bi ka ñëw si koñ bi fii naan yaa ngee pare ne keneen ku dul Ousmane Sonko dinaa ko rigalee man ñàkk fay da bëgg dee parce que xam ngeen ne nit ñi dañ leen bàyyi moo tax ngeen ne jéem a arnaque nit ñi sama ko bëgg dee